benn waay moom moo tuumaal nit ne diw mii dafa lekk 29 milliards ci xaalisu nguur gi kooku am ay doom am ay njaboot mu ne diw mii dafa lekk 29 milliards ci xaalisu nguur gi dañ cee dëgg seen tànk diw mooma dem porte plainte ko ne ko andil ma preuve yu wane ne man damaa lekk milliards yi jàmbur ndax boroomu njaboot laa te yéen ñii dund ci lislaam xam ngeen ne ku tuumaal nit da ngaa war a indi ay teg ay bayina da nga war a indi ay firnde léegi nga war a dem uyu ji ñu oola nga war a dem uyu ji nga taxaw génn publiquement ne yéen xale yëpp génn leen ngeen jiitu ma tribunal lu tax ñu dafay jiitu fii laa war a jaaree parce que bu ma jaaree fii mbooloo mi dañ ma topp danañ def naa nga pour indi bruit Sénégal pourquoi loolu léegi waa APR ngeen amat problème yéen waa kii patriote yi APR ngeen am ak problème wala population bi ngeen amal problème wala yéen seeni soldat ngeen am ak problème jël ay xeer nga gis benn policier bu ñuy sànni ba toj boppam bi gis benn policier bu ñu sànni jël mbaxanaam di ko lakk di leen sànni ay xeer di leen def lu nekk te ñoom ñooy gàddu seen kaaraange yéen ngeen ne loolu ngeen wax dëgg la ngeen ne li ngeen nekk loolu mooy dëgg loolu kenn waru cee wax am ñu am ak naafeq gu toll ni noppi ci as-saakitu anil haqqi saytaanun axras lii Ousmane Sonko di def dama ne ku ci noppi naafeq nga yéen da ngeen wax ne ku waxut ne Macky Sall lim ku wax jërëjëf Macky Sall naafeq nga au contraire képp ku noppi ci li Ousmane Sonko di def naafeq nga xool la preuve li gën a leer doomam ji démb am na vidéo yoo xam ne xale yi nga xam ne ñooy yàq station Dior ñu ay moromu doomam lañ nga jël sa doom gàddu ko ci bis boo xam ne sax génnee nañ wax ne bis bi sa école doom buñ jàngi ndax xam nañ tooxi doone yi war a xew ci réew mi nga gàddu sa doom faire semblant ne da nga ko yóbbu mu jàngi te xam nga ne bis boo war ta jàngi yemuloo ci loolu bu neexoon nga taxaw jël sa doom muy jàngi ngir ñëpp teg ci seen bët yaa ngi ñëw mu jaral la ne sa doom génn dem jàngi waaye yaa ngi jël doomi jàmbur yi ne leen génn leen dem sàcc alali jàmbur yi génn leen dem viole réew mi génn leen dem toj génn leen dem taal génn leen dem yàq yow sa doom dem jàngi mais lii àndut ak lii bu fekkee yéen li ngeen doon bañ démb ngeen di bañ ba tey kon yéen li ngeen doon bañ leen ko parce que yéen a doon wax ne gars yi dañu jàngaloo seen doom yi di liggéeyloo doomi jàmbur yi tey kii di jàngaloo doomam di xeexloo ay doomu jàmbur mais nañ waxante dëgg li ngeen nekk dañ leen ci ba seeni saaga ak seeni xul ak seeni wax amul benn njëriñ laa faida fii li am ba am mooy seen pas-pas baaxut su ngeen bëggee jël réew mi jaar leen fi ngeen war a jaar ba jël ko fan ngeen war a jaar ba jël réew mi wàcc leen ci terrain bi ngeen dem politique ngeen def porte à porte wax ak nit ñi gëmloo leen li nga xam ne mooy seen programme jàllale seen mission bi nga xam ne boobu ngeen jàpp ne moom ngeen enu nit ñi gëm ko bu bis jotee ngeen oote dem gañe waaye lii ngeen nekk ay caaxaan la ak yàq la réew mi ngeen di toj moomu leen ko suñu réew la su ngeen yéen bu ngeen ci bokkoon sax du ngeen ko toj parce que dafa mel ni bokku leen ci lu tax bokku leen ci mooy yéen li ngeen di xadoo ak li leen tax a jóg bokkut ak defar réew mi te lii nit ñi war nañ koo xam da ngay xool biis yi ngeen jël lakk ko en tant que ay ndaw te ay ndaw ngay gis ndaw yi ñoo lay saaga ndaw yi ñooy lakk biis yi jël supermarché jàmbur maanaam masalan bitigu jàmbur nañu waxante dëgg bitigu jàmbur nga ñëw ubbi bitig ba dugg fa jël alal ji sol ci ay saako yóbbu dégg nga yóbbu sa kër génn ci biti di gis dàq ay policier di sànniwanteeg ñoom di toj ay biis yi nga xam ne nit ñi war a xëy liggéeyi moo leen di yóbbu ci économie réew mi nga yàq parce que loolu réew mee ko moom dañu waxante dëgg lu réew mi moom ngeen koy toj lu réew mi moom ngeen ko yàq da ngeen yaakaar ne ndaw ñiñ doon wax ne ñoo mën a defar seen réew Baay Ñas di wax ne mustaqbalu kulli watanin fii sababiha maanaam mustaqbalu réew mu ne mu ngi ci ay ndawam mu ne waaye waxuma ndaw ñi nga xam ne jànguñ sabab yi ma wax mooy ñi nga xam ne musaqifiina lañ ñi am saqaafa ñu jël ay étudiants yóbbu leen ci ay école ñu dem jàngi xam-xam étudiants yooyu jàng xam-xam war a ñëw ëllëg defar seen réew ci xam-xam biñ jàng nga fekk leen fa détourné seen xel yi wala ne leen lii defar réew mi du xam-xam lii defar réew mi mooy xeex lii defar réew mi mooy toj lii defar réew mi mooy yàq lii defar réew mi mooy saaga li yàq réew mi mooy kilifa diine yi nga dugal loolu ci seen bopp yi ba ñuy taxaw di saaga kilifa diine yi nga gis taalibe Baye Niass bu taxaw maanaam publiquement di attaqué imam Cheikh Mahi Niass
taalibe baay te nga ne taalibe baay nga waxuloo dëgg doo taalibe baay la Baay Ñas wax Ibu Juuf waxoon mbaal gi fees naa ki jën waaye lépp duñ teeri ndàngaan loolu mooy dëgg nga ne taalibe baay nga ñu saaga Cheikh Mahi dégg nga wax ku wax ju ñaaw naqariwul la parce que lu tax naqariwul la ku sell ki ngeen topp léegi ku sell kooku moo gën a sell Sëñ Muntaxa ku sell kooku moom moo gën a sell Cheikh Mahi Niass dëgg la kay ci seen xel yi ak ci seen gëm-gëm yi ku sell kooka su ngeen ñemewoon a wax da ngeen wax ne moo gën a sell Sëñ Tuubaa bu ngeen ñemewoon a wax da ngeen wax ne moo gën a sell Baay Ñas bu ngeen ñemewoon a wax da ngeen wax ne moo gën a sell Alaaji Abdoulaye Niass waaye loolu ñemee gu leen koo wax waaye bis bu ngeen amee fit ba am doole ci réew mi da ngeen ko wax parce que ñi nekk ci gannaaw ku sell ki ngeen tudd noonu yépp duuñ ay dara lu dul ne ñi nga xam ne ñoo fi doon wax mag ñi lu bon di leen wax lu ñaaw ñoom ñoo nekk Tumbuktu ñoo raase bàmmeel yi ñoom ñoo toj mboolem xabru yi ñoom ñoo fi nekk di wax ne topp sëriñ baaxut gàmmu yi dañ ko war a ba daayira yi dañ ko war a ba dañuy tànqal nit ñi dañuy nangam yéen kooku ngeen topp pour ngemb ko su ngeen ko xamee ma wax leen ko bu ngeen ko xamul ma fàttali leen ko bu ngeen ko xamul ma waxal leen ko léegi nag man bëggoon naa ndaw ñi ñu def taxaw seetlu ci benn point bu ndaw rek ndaw ñi am fulla laa wax nag waxuma ñu amul fulla ndaw ñi am fayda laa wax waxuma ñu amul fayda ndaw ñi bëgg lu baax laa wax waxuma ñu bëggul lu baax ndaw ñi ndaw ñi fonk mag ñi laa wax waxuma ñi fonkul mag ñi bëggoon naa ñu def taxaw seetlu Ousmane Sonko jël doomam di ko omat ngir yóbbu ko mu dem jàngi ci bis boo xam na ne doomam warta jàngi ngir wane ne doomam dafa war a jàngi mu solu ba rafet gàddu saagam dugg ci otoom bu tooy ngir yóbbu ko mu dem jàngi yow Moustapha yow Ibrahima yow Babacar génnal ci université bi nga nekk génnal ci école bi taalal ay pono yow Ibrahima génnal ci daara ji tojal ay miir dégg nga taalal ay biis lekkal alali jàmbur sàccal alali jàmbur bu la kenn di ngir benn problème mooy man maa wax diw ne ko yaa sàcc 29 milliards mu ne ma andi preuve aw ma preuve comme aw ma preuve nag naa def coow dëgg ji réer mooy ne peuple bi génn Macky Sall baaxul ne peuple bi génn lan moo ci yoonu Macky Sall ma ne lan mooy yoonu Macky Sall ci problème Ousmane Sonko yi nañu waxante dëgg pourquoi ngeen bëgg a wax ne benn xalifa diina amul droit wax jërëjëf Macky Sall ci lu mu ko defal kanaa da ngeen fàtte yonent bi wax ji mu wax ne yonent bi dafa wax ne man laa yaskuri naasa laa yaskurillah koo xam ne doo sant nit doo sant yàlla nit bu la defalee dara tubaab boo ko ñaanoon ndox mu tànk may la sax dana la wax merci da nga ko wax merci soo ko mayoon ndox mu ne la merci soo ko mayee sax léeg-léeg nga fàtte koo wax merci mu may la nga fàtte wax merci da ngay dégg mu ne la le petit mot mooy lan mooy merci ngeen ne kalifa diine yi sañu ñoo wax Macky Sall jërëjëf te Macky Sall liggéeyal leen tabax ay këri gan jël xaalis dugal ko ci seen dëkk yi defar lañ fa bëggoon jàppalanteeg ñoom dimbalanteeg ñoom ci seen gàmmu yi ci seen màggal yi ci seen la ñuy def ngeen ne ñoom amuñ droit wax Macky Sall jërëjëf ma ne Macky Sall jërëjëf wallahi lii waroon na maa fekk Sénégal Macky Sall jërëjëf Macky Sall liggéey na ci réew mi Macky Sall ñiy football war nañ koo wax jërëjëf ndax mosuñoo am coupe andil na leen ñaata coupe fokkat yi sax war nañ koo wax jërëjëf kon Macky Sall lim def ci këri diine yi ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët lim liggéey ci réew mi ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët waa léegi ànd ak li Macky Sall liggéey ni yëpp ci réew mi amul dara lu ngeen ko mën a fayee dem bañ ne fin mandat am wala dem bañ ne léegi tey mu jógee fi loolu la ñu di ko xarab loolu la ñuy tuurante deret ci mbedd mi ba noppi di ko tuumaal mais loolu du dëgg nañu waxante dëgg loolu du dëgg du yoon ngeen di toj ay biis di wax ne Macky Sall ko def di rey ay nit di wax ne Macky Sall ko def di def lu ne ngeen ne Macky Sall ko def te defu dara loolu ak tuuma la seen tuuma yii ngeen nekk mënta samp réew mënta taxawal réew soppeeku leen inna allaha laa yuxayiru ma bi qawmin hatta yuxayiru ma bi anfusihim yàlla du soppi li ci aw nit ndara nit ñe dañoo soppi li ci seen bopp su ngeen bëggee réew mi dox génn leen ngeen liggéey su ngeen bëggee réew mi dox gëm leen seen bopp su ngeen bëggee réew mi dox tegee leen ci yoon su ngeen bëggee réew mi dox sàngante leen sutura su ngeen bëggee réew mi dox jàppante leen ngeen bëggante su ngeen bëggee réew mi dox su ngeen jiitalee président bàyyi leen ko mu liggéey président bu ngeen mënti jiital ba leen ko mu liggéey su liggéeyee na ngeen ko remercier na ngeen génn wax lu mu liggéey su ngeen bëggee réew mi dox opposition bu fi taxawati waxal li nekk ci réew mi tañ liggéey ko mu baax wax ko waxal liñ liggéey waxal li président bi fi fekk liggéey waxal lim def waxal ba ñëpp teg ci seen bët soo ko waxee nit ñi xam nañ